mbirum Serigne Cheikh Bara Ndiaye ci la ñuy wax moom mi nga xam ne kon ba fii mi ngi woon ci ab grève de la faim boo xam ne sax nag waxoon ne daal metti woon na lool ndax jural na ko ay gàllankoor ci wàllum wér-gu-yaramam ba sax ñu wax ne yëmu ca waaye daal lànk itam bañ daal di koy faj kon loolee mu nekkoon dakkal na ko ci ndigalu ku tedd ka Cheikh Amadou Mountakha xalifa général des mourides tegal tànd ko wér ndax kat ci taxawaayam yebal na ministre Khadim Diop mu dem ci njaboot gi ci njiital Serigne Mbacké Mariamou waxtaan ak ñoom joxe leen ndigal leen sëñ bi ko sëñ bi yónni ci moom ñoom itam ñu ànd ak moom dem ba ci Cheikh Bara fa mu nekk jébbal ko ndigalu Serigne bi mu ne moom lu ko Serigne bi sant loolu lay def kon bàyyi na grève de la faim ba jot nañu wax ne sax jox nañ ko tàndarma lekk na ko jox nañ ko itam meew mu naan ko kon Cheikh Bara wàccoo naa ndigalu Serigne bi ci na daal kon daggal na grève de la faim ba mu nekkoon nee ñu itam ministre bi xamal na leen ni leen sëñ bi itam daal nee na la ko war maam daal lépp loo xam si mën na ko ci mi ngi ko ciy def ngir rek daal jafe-jafe yi mu nekk mu daal di jeex